xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Abdoul Mbow tey jii ci assemblée nationale day moom Abdoul Mbow nag daan na yëkkati ay accusation yu garaaw teg ko ci kaw Ousmane Sonko mu nekk premier ministre bu Sénégal wala mi nekkoon premier ministre bu Sénégal. moom mii nag au lieu mu limité wu ci débat d'orientation budgétaire bi moom Abdoul Mbow ci boobu daan na transformé intervention à l'Assemblée nationale ab réquisitoire d'une rare violence contre Ousmane Sonko moom mii daal di yëkkati ay accusation teg ko ci kawam li leader de l'opposition nag daan na exiger que lépp loo xam nag lu war a leer la mu daal di leer ci gestion fonds publics yi waaye tamit ci ay dossiers yu bëree bëri yu mu jàpp ni ba tey jii amaguñ ci benn réponse l'ancien premier ministre te ñu dàq ko di président de la République Bassirou Diomaye Faye daal koy dàq moom mii day daan nay jàpp nag kaaw la indi ci réew mi moom Abdoul Mbow loolu yi laa da xamle moom parlementaire ba tey nag daan nay porter des graves accusations financières contre la tête de file de la majorité affirmant que Ousmane Sonko ci boppam nag daal daan nay englouti 1,7 milliard de francs CFA des fonds politiques avant de chercher selon lui à se casser au niveau de l'Assemblée nationale comme président illégitime maanaam kon daan nay dóor moom loo xam ni xaalis bu takku la bu toll ci 1,7 milliard ñëw laa ko ci assemblée nationale bi ay accusation de détournement la yoo xam ne nag daan nay visé ki nga xam ni moo di Maïmouna Dièye dans sa lancée Abdoul Mbow ci boppam nag daal épargné wul ancien ministre de la famille bi et de la femme di Maïmouna Dièye daan na koy accusé ouvertement d'avoir détourné des deniers publics yoo xam ne nag daal jàpp na ni loolu yi dañ ko waroon daf ko distribuer à des brigands et des voyous il faut que cela soit tiré au clair maanaam kon ay brigands la ko jox ak ay voyous moom Maïmouna Dièye loolu la Abdoul Mbow daal di xamle responsable opposition bi nag daan na profiter de sa tribune pour relancer le débat hautement sensible sur la dette cassée mu nekk ab sujet portant régulièrement brandi par Ousmane Sonko lorsqu'il siégeait dans les rangs de l'opposition. D'après le député, celui qui dénonçait autrefois avec virulence l'existence d'une dette dissimulée par l'ancien régime affirme désormais ne pas disposer de tous les leviers pour en établir clairement les contours. Il faut aussi que cela soit tiré au clair parce que notre argent ne disparaîtra pas comme ça à marteler le parlementaire daan na jàpp na Sénégalais ci boobu nag daal am nañ droit am ay explications yu net waaye tamit yu transparent ci li nga xam ni moom moo am ci réew mi. moom mu jeexale ko nag Abdoul Mbow solennellement interpellé les autorités judiciaires et de contrôle compétents afin de faire toute la transparence sur ces différents dossiers, estimant que les responsables devront être rigoureusement établis si des irrégularités venaient d'être confirmées loolu la Abdoul Mbow daal di xamle ci Assemblée nationale ba. di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi tamit vidéo bi jërë ngeen jëf.